baax boobu Cheikh El Hadji Ibrahima Sy Malick ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaayu maam waaye di la joxit sa beneen wàccuwaayu maam nii rek lay mën a demee la Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké waxoon ni xaw tuuti ma sant si waaye yow it fa tabarakallahu dangaa maarame lool ku dugg kër Cheikhul Khadim fekk la fa ku dugg kër Cheikh Seydil Hadji Malick fekk la fa yal na ko muurloo si Malick jataay bi jekk na ni bakken ci xar kanam jërëjëf si Malick di nuyu bu baax waa Touba Mbayeen comme ni ko Samba Anta waxe léegi di nuyu bu baax sunu yaay ju baax ji ñu àndal maire Sine Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar waaye di nuyu bu baax tabarakallahu jëwriñ yu góor yi nga xam ni ñoom la ñu àndal jóge Touba Mbayeen waaye di nuyu bu baax Mbàkke sa leer gi nga xam ni ku réew sax bokk ne jàkk yaru ku xamadi bokk ne jàkk xam muy Cheikh Mouhamadoul Fadal Niang borom bés bi sëriñ bi jërëjëf man xam naa ni chaque année rek su ma nee duma bokk ak moom néeg ndax doo nelaw ndax bokk ak nitu yàlla jataay yombul saa boo gëstoo rek gis ko ci kurus gi mbaa mu nekk ci xasaa idi maamam yi doo ñemee nelaw tabarakallahu kon Mbàkke jërëjëf di nuyu bu baax jëwriñ yu tedd yi nga xam ni ñoom la ñu àndal jóge Touba Mbayeen ka ca jiitu di Serigne Mbacke Mbay waaye ka ca topp di Ndiobu Ñang waaye ka ca topp di Modou Ndiaye ak tabarakallahu géwlu soxna Mbène bi nga xam ni mooy Ibrahima Ndiaye mi doon yëkkati xasaayid yi sànq rek la Mbacke di wax naan gën a la wax soxna si mu ñaanal Ibrahima bu baax day tàggkat yonent bi di yëkkati ay xasaayid kon nag soxna si loo ko ñaanal bat bi wir tabarakallahu doyul saa bu taalifee ñëw yebbi ko fii ci sa kanam buy delluwaat Mbayeen rek di créé waat beneen taalif bu bees jëmale ko ci sa jëmm di tedd jële kon li Mbàkke wax ñi nañ ko ñaanal loolu war na jaadu na yal na yàlla bàyyi la ak sa baat di nuyu bu baax sang yu tedd yi nga xam ne ñoom la soxna Anti si àndal fa tabarakallahu ku gis délégation bi mu àndal xam ni olof yi dañuy wax ni ku yokkul ku nekk rek da ngaa wàññi waaye macha allahu allahuma laa dur si Malick yokkute li yal nay sa muur ci barkeb yeneen bi ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké xam naa ni sama nijaay Pape Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye di sama doomu baay di ku yaatal ndax génn góor daf maa waxoon ni ab lanc bu ko ñu bari bokkee dañuy doyloo kenn rek mu saxami ko bu ñu ñëwoon fii tey fekk la fi nga wax yóbbaale waa Mbayeen géew day rafet tabarakallahu waaye ni ko Samba Anta waxe suñuy maam ak seeni maam la woon suñuy baay ak seeni baay la woon kon ñun sët yi bu ñu ñëwee te ànd ak sët yi tabarakallahu yàlla bu ñu leeru mag ñu ëmp ci barkeb yeneen bi wala fi nag dañuy wax ni Niass Koumba Abdallah ñu ngi lay ziare bu baax moom it tabarakallahu di koo xam ni kenn la ci soxna Mbène Mbacke waaye kenn la ci waa Touba Mbayeen Niass jërëjëf yal na yàlla defal la tawféex bàyyi la ak soxna si ci barke bi yeneen bi wala fi nag dañuy wax ni fi ngay jële bu lay jigee bu lay jegee doo fa jóge loolu mooy waa Touba Mbayeen yi nii tabarakallahu soxna si dafa teg ndëggu tànkam Touba Mbayeen chef de village ni ko dañoo am mbaar mu ñu bëgg a samp te amaguñu lu ca dem tabarakallahu ci mbaaxam gii toog ak yaram gi ak nattable wuñu ni mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ci jëf ji ci jëmm ji macha allahu yal na yàlla fa la cat waaye bu la nee jag nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké moo la xool daaw dafa am benn wax bu mu wax moo tax man ma wedem ci tudd wala boog ci wax ci baayam bu tedd ba bëgg Fallou day waxtaan ci baayam daaw fii ci baas bi mu jekki ba yàgg daal di àddu moom soxna Mbène Fallou mii toog daal ni li ngeen di wax ci sama baay yëpp maa leen ko gën a xam maa leen ko gën a miin loolu wedem loo na ku nekk moo tax kenn ñemeetu la wax ci baayam waaye la sa baay bu baax ba waxoon baayam bu baax ba ni ko baay mu ni ko Mbàkke mu ni ko maa la gën baay mu ni ko lu tax mu ni ko ndax yaay sama baay yow Seexul Xadim kon maa la gën baay keroog ba mu juddoo àndaale koor bañ ko waxee baayam Seexul Xadim dani bu ko kenn jox ndox dafa àndaale koor nañu bàyyi ba jant bi so
tombe dog di jot ñu soog ko def li nga xam ne moom mooy toqantal keroog tamit ci Cheikhul Khadim baayam wax na ni bu ñu demee ba war koo tudd nañu xool kaw asamaan turam kaw asamaan lay bàyyee ko ci malaikatullahi keroog bi ñu xoolee kaw asamaan ci gis ñu bind ci Cheikh Mouhamed Al Fadal Mbacké Cheikhul Khadim ni waxal naa leen ko turam kaw asamaan lay jóge ba ñu nee ko mënoo ku ñëw nga dogal ko tur mu ni waaye mën naa ku ñëw ma daggal ko kër ca aljanna ma Cheikh Mouhamed Al Fadal Mbacké yaa maxsara bakirin halikun mazurun xayrun min naajin waaye farurun Mbacké inna al xasara laa yumdi min al qadari wa inna sabra min asbaabi safari Mbacké almaniyatu wala daniya istiqbalul mawti xayrun min istidbaarihi Mbacké ata'anu fi suhari nuhuri akramu min fi al-adab wa zafari yaa alam Mbacké yu xaatiyu famali malaya min buddin kon tey boo toogee nii tey Mbacké tabarakallahu arab bi wax ni walaysu yasri suruhu lil furhadi arab day wax ni gaynde sakara dooleem ak kattan bu doom de da koy donn te allahumma la yadurru donn na bàyyam ci zahir ak ci baatin kon waa Touba Mbayeen tuut toog soxna si Soxna Anta fa tabarakallahu ñoom de soxna Mbène Mbacké jigéen diwu leen benn yoon li bur géwél wax am jëmmam ji moo gën am junni man de xam naa ci dara tabarakallahu taaliba Seex Sidi Hadji Malick la Sidi Hadji Malick si di maamam tabarakallahu saa bii ñëw Mbayeen day jaar tabarakallahu ëttu maamu Soxna Anta si jaar fa ñu jox ay sagari njaamam ndax buur gi Fadiama ñang la woon ak soxna sa Féetu ñang ak maam Seex Sidi Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh kon tey bu ñu ñëwee fii Mbacké ñaari tànk lañ fi ñëwee benn bi tabarakallahu ak bopp waaye benn bi ak njaboot waa Mbayeen Touba nag wax ni boo amee bor boo xam ne Mbacké mënoo koo fay loo baax le tabarakallahu tàbbale ci biir loolaa tax ñu ni ma jëlal enveloppe bii rek jox ko ñas mu teg ko ci loxol ku tedd kii ndax mag ñi dañuy wax ni ku dul barke lu doo am barke bëgg barke tax ñuy jël addiya ji di ko teg ci sa loxo Mbacké waaye nit mënulaa jox lu buur sa bët nit mënulaa jox tabarakallahu loo xam ni dafay rëy ci yow ndax koo xam ni maamam gëléem ak i sëfam la daan jox naari gànnaar yi kooku boo ko joxee junni ak nga sàkk ci joxtal ngay yemale waaye boo amee bar boo xam ni mënoo koo fay loo baax le tàbbalal ci biir Mbacké loolaa tax waa Mbayeen ni nañu yëkkati lii tàbbal ko ci sa loxo muy bar boo xam ni fa tabarakallahu mënuñu koo fay daaw nag wax na ci waa Mbayeen lu rëy Soxna Anta si mu ni yéen doyuma sax sama bopp ci yéen waaye dinaa jàpp ci seeni loxo jàppante ay loxo man ak yéen ba ca sama kanamu baay Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu jàpp ci suñu loxo teg ñu ci loxol baayam mu jàpp ci suñu loxo teg ñu ci loxol yéen ci Yàlla Muhammad mu jàpp ci suñu loxo teg ñu ci loxol yàlla moo ñu ko wax daaw te sama baay daf ma daan wax ni boo bañee di jum ci ay wax del fexe ba looy wax na nga ko teg bët lii ñuy wax suñu bëtu ñu ko may suñu nopp may ñu ko moo tax ñu di ko wax Mbacké yàlla na ngay yàgg te boo yàggee yokk ci barke bi yeneen tubi Soxna Anta si jërëjëf ci yow la ñuy daanele soxna Mbène dañuy def journée sargal Seydi Hadji Malick ren jii ñu woo ko mu ne am na yéene ñëw waaye mënatu yow am kum ñu booleel ni sama maam ngeen di defal bis boobu dinaa ci participer ba ngeen xam ni sama maam la ñuy defal bis boobu daat nii jox xéwal yoo xam ni fa tabarakallahu mënuñu koo lim kon boo teewee tey fii mu teew tabarakallahu di soppe di lépp dinañu la wax teraanga bu rëy boobu lenn rek la ñuy métti li ñu ñàkk àndanteeg yow ñëw Fatick àndanteeg moom te ñaanu wayjuram suñu wayjur El Hadji Ibrahima si Malick jërëjëf la sama mbaxoon la ñuy daanale muy ala ya rasulallahi ya afdal al wara faha nahnu fi dayqin shadidi tarakumi faha nahnu fi dayqin walam narju farijan si wallahi wal hadi li subil makarimi صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحمي سي مالك إلهي فاجعل أهلنا أهل قربتي وأهل اتباع سنة في التراحم سي مالك نعد عليها بالنواجس مسلما قال في الإنسان ندرة عازم سي مالك نعد عليها بالنواجس مسلما به قال في الإنسان ندرة عازم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جرجن أبو جهل يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما سلا سرين فلو بايمين
Serigne Fallou Baye Mbène Serigne Fallou Baye Mbène يا سيد الورى عليك سعد الله يا بالمعصرة سيف البايمن سيف الواجي دوسلين سيف الواجي الله يفعلك من واجي دوسلين yow Serigne Fallou yow ku la bañ dafa réer maa mu dof loxo ko ñu màggal Serigne Fallou Baye Mbène yow ku la bañ dafa bañ Alaaji Fallou Mbacké Serigne Fallou Baye Mbène Serigne Fallou Baye Mbène raxas nañ suñu ndab jox la dawal la suñu mbir dangaa gaaw ci faajo alaago fa xasal na bam bami Serigne Fallou Baye Mbène mooy tàndarma tur meñ ñi neexi doom Alaaji Fallou Mbacké mooy tàndarma tur meñ ñi neexi doom loolu tur meñ ñi neexi woon ni Serigne Fallou moo di koom bay soxna meen Fallou Baye soxna Mbène Fallou mbooloo mi ko sopp Serigne Fallou loxo ca kaw ñu màggal Serigne Fallou borom ni nekk saam yebal Alaaji Fallou Mbacké Alaaji Fallou Mbacké Serigne Fallou Baye Mbène zalika fadlullahi yuti man yasaat Yàlla ko fal ne Serigne Fallou ak kasa mooy bëgg bas rek si la boolu sama ak la jabaaji der ma dal sa Alaaji Fallou Mbacké la Yàlla faale nan ko faale Serigne Fallou Baye Mbène nan ko faale ku faale wul Serigne Fallou ni mengi suulu ku faale wul Serigne Fallou ni mengi suulu wuli bañ na Serigne Bamba dal lay ñoolo Serigne Fallou Baye Mbène Serigne Fallou moo tax ba xiibatunu maratunu gooyatunu ragatunu tey jii sant nañu ku ma soppali Serigne Fallou Mbacké ale soppali Serigne Fallou Mbacké ale soppali Serigne Fallou Mbacké loxo ca kaw ñu màggal Fallou ku ma soppali Serigne Fallou Mbacké loxo ca kaw ñu màggal Fallou ale soppali Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou yi baramukum ayakoon may baramukum ayakun Fallou yi baramukum ayakoon may baramukum ayakun Fallou yi baramukum ku ma soppali Serigne Fallou Mbacké jarama Serigne Fallou Baye soxna si nee na yéen seen diggante ak moom doonagul ak cant léegi dañ di wax ni leen rek li ngeen def yëg na ko am na ci mbégte lool ndax ku woote ku la wusu mooy sa mbokk te nii ngeen def am na solo lool jàkk ngeen ko def soxna si nee na mi ngi ñaan ci barkab Serigne Fallou lu fay bi ci soxla yàlla na ko Serigne Fallou faj bu feebar andi fi yàlla na nga wér bàjjen nee na ma ñëw ba ci moom mu wax ma di leen jot di ngeen dégg soxna benn nee na mi ngi leen di nuyu bu baax nee na baaxul ba pare faaw nag wax ak yéen nee na yéen daal yéen a ko bëggal seen bopp rek nee na ngeen jàpp ko Serigne Fallou lool nee na li ngeen war a defal Serigne Fallou yëpp yéen a koy defal waaye nag ba mu jógee seen dëkk nee na góor ak jigéen mag ak ndaw nee na kenn du des nee na da ngeen def ba def lu ngeen mën soxna si nee na ma ngi leen di sant te di leen gërëm nee na ngeen ko def fu mu nekk loxo fekk ko fa nee na tey ak ëllëg lu moom dana ko bokk ak yéen nee na moog yéen nag nee na dox ak su ko rek la nee na yëngal naan wala yëngal tuur te kenn du ko tuur nee na jërë ngeen def nee na li ngeen tuur Serigne Fallou ba tax leen a jóge Touba Mbayeen ñëw Touba ci kanamam yàlla na ngeen ko am soxna si nee na yàlla na ngeen ko am nee na moom daal mënu leen a fay dara ni bàyyi muy juróom rek Serigne Fallou te ku Serigne Fallou fay doone sa bor daal leen loxo te jawaat soxna def si mbaali yàlla nga gudd fan nangu leen atem léegi dañoo bëgg a ñëw soxna Anta si jërë ngeen def waa Mbayeen Touba Mbayeen kon waay jërëjëf ñu baax ah
Naar seen soxna si nee na njàng mi neex na lool nee na li nga doon wax li nit ñi wax lépp li nga wax ñor na encore